léegi Cheikh naar boobu taalif ci téere bi ñuy wax an nafahatul miski yi nga xam ne mi ngi wax ci xarbaaxi sëriñ bi wax na ne bokk na ci ay xawaari xam foofee ba mu demee ba soxla woon nag dafa dem xool duus bi mu sobewu toog na fukki fan ak juróom yoo xam ne dematu ci benn njàpp mi ci la jàpp kon loolu mbirum yàlla la fii nag ba tey ci biir gaal googu nettali na ci ni am na benn nag bu wadd mel lu jëm si ci moom ñun ñëpp ñuy ree jàpp nañ ci kawam la jëm waaye mu mel ni yàlla daf ko defal ay laaf mu naaw génn dem naar bi ni mu ko waxee mooy dafa tàbbi ci biir géej gi moom nag wa léegi nag loolu lépp ci histoire yi amoon ci kii bi la bokk ci jóge gi Mbàkke Bari ak jaar gi Conakry googu la wax ne léegi fekk naa fa koo xam ne dafa ñëw sàkku ci man ma laabiré ko ma ne ko mboolem lii baax yëpp mi ngi daje baatu laa ilaha illallah muhammad rasulullah daal di ko koy tafsiral woon ko ne ko képp ku bëgg a jaar yàlla fenn te boole woo ci yonente bi da nga xam ne muhammadun rasulullah képp koo xam ne bëgg ngaa wut dara te bëgg ko wut feneen fu dul ci yàlla da nga xam ne laa ilaha illallah loo bëgg ko wute feneen fu dul ci yàlla da nga xam yàlla rek bur loo bëgg a wut ci yàlla te nangu woo ko jaare ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam da nga xam ne yonente bi yàlla mu ne loolu bokk na ci lim ko leeral ca jataay boobu léegi nag kon xam naa ay tënk lay doon li ci des kon ñu jox suñu mbokk mi mu àggale ko li sëriñ si waxoon daanaka doon sëkk li ma waxoon ci njëlbeen gi rek wa zakkir fa inna zikratan tanfa'ul mu'minin di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ak jariñ di ñaan yàlla sëriñ Saliou Mbacké mi nekk ci suñu kanam yàlla yàggal ko fi lool wéral ay cëram def ni it ñu doon ay taalibe yu sëriñ Tuubaa nangu seenu taalibe li ma waxoon ci njëlbeen gi rek muy dund bu roo gi muy not bakkan go gi nekkoon ci moom ba lu ne mu daj ko ba nag muñ ko loolu lu ñu war a jàngale la ci bés bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu